ñaan yàlla yàggal ak dundam yàlla wéral ay cëram ñoo ngi ñaan yàlla mu mottali yéeneem ci liggéey Cheikh Fall bi nga xam ne moom la yor ànd koog njaboot yi nga xam ne ñoom ñëpp a ngi si ginnaawam waaye di jottali ab nuyoo bu sell ak siyaar mu jëm si sangam bii toog di Cheikh Modou Bassir moom Serigne Abdoul Khader di ko jottali ab siyaaram di ko jottali ab nuyoo di ko jottali ay cantam ak i gërëm waaye di sàkku si Cheikh Modou Bassir mu jotal ko nuyoo yooyu ak siyaar boobu ak cant googu si yaakaaram di jëwriñam di ab sangam di Cheikh Mouhamadou Mountakha Khadimu Rasul di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam yàlla wéral ay cëram yàlla mottali ay naalam moom Serigne Mountakha lépp lu mu naal yàlla na ko àggale Serigne baa ngi koy ñaan di jaarale nag nuyoo yooyu yëpp ak cant gi si jëwriñ jii toog di Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall moom Serigne Abdou Latif nga xam ne waxtu wu ndigal bàyyi ko Serigne bi ak si fi Serigne Amdi Khady yàlla dogal na si moom mii la ko Serigne bi jaarale mu di ko si jottali ak cant ak ngërëm si turu njabootu Cheikh Fall gépp Serigne bi nag dafa waxoon ni kàddu yi du gudd ndax waxtu bi dafa xat dafa bëggoon a seereel Cheikh Modou Bassir mii toog ne ndigal lii de bi nga xam ne bàyyikoo na si Cheikh Modou Mountakha ak si fi moom mu jox ko Serigne Cheikh Mbacke mii mu ak si mu jàllale ko si Serigne Amdi Khady Serigne bi nee na amoon na si mbégte lool mu raw yem daa am ndax moom jëfe ndigal moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi waxtu ndigal bàyyi koo si Serigne bi ak si fi moom day mel ne day jëmm ji yeesaat pas-pas bi day yeesaat xol bi day yeesaat muy mbégte moo xam ne munu koo natt waaye muy seereel Serigne bi ne ko lii nga xam ne jëf nañ ko ba mu ñëw tey dinu indil ak cant bu fekkee ni jëf ji mën naa àgg fii rek njaboot gii nga jàkkaarloo rek a tax nu mën faa àgg mu lay seereel si kanamu Cheikh Modou Mountakha ne mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp a ngi fii toog wala seen i jëwriñ toog fii buntu kër yëpp bàyyiwul kenn di dale si kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor jaar kër Cheikh Modou Moustapha ba agsi si kër maam Ngunda Fall nee na ñoom ñëpp mi ngi lay seeral sant gum leen sant ak gërëm gum leen gërëm si ànd boo xam ne ànd nañ koog moom mboolem ndigal loo xam ne jóge na si Cheikh Modou Mountakha agsi fi moom nee na mi ngi lay seeral cant goo xam ne mi ngi bàyyi ko si moom dox diggam ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi mooy bokki taalibe yi tàmbalee ko si ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibrahima Fall gërëmoon seen i maam mbaa njabootu Cheikh Ibrahima Fall gërëm seen i maam ñu leen di tudde ay cheikh ñoom ñëpp kenn ku ne boo déggee ndigal li rek bàyyi nga la nga jàppoon ànd ak sa mbooloo ña nga am ñëpp ngeen ñëw tàbbi si liggéey bi ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee sëriñ bi daa waxoon si gàttal nu jottali ko Cheikh Modou Bassir di ko xamal ni mboolem njabootuk Serigne Touba njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall takkoo nañ ànd ak moom ngir ndigal lu bàyyi ko si Serigne Touba Cheikh Mountakha bu agsee fi moom mu jëfe ko ni ko Serigne bi bëggee mi ngi ñaan nag si barkeb liggéey bii buñ ko nangulee ak liggéey ya ko jiitu yëpp ak yi si sunu kanam Cheikh Modou Mountakha yàlla na ko fi suñu borom bàyyi yàlla bu ko dara dal yàlla na jëf ba mu soob ko naal yi mu naalal Serigne Touba fu mu ko bëgg a àggale yàlla na ko fa àggale mi ngi lay ñaanal yow mii Cheikh Modou Bassir yàlla dëggalal sa taxawaay yàlla may la fanu gudd lool yàlla may la ak wér te yàlla defal la lépp luy sa bëgg boo geesoo rek yem si loolo mi ngi koy ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mii nga xam ne moom dafa bokk si moom bokk si nun ak mboolem njaboot gi nga xam ne rek ñoom la àndal liggéey bi njaboot gépp nag a ngi nii muy njabootu maam Cheikh Fall gépp a ngi fi Serigne baa ngi la koy ñaanal ñoom ñëpp si nun lañ bokk kon loolu mooy waaw ñëpp Baye Fall lañ rek waaw am murit moom la sëñ Abdoulaye waxoon loo xamoon boo ko jàppagul tuddagoo ab murit boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit buñ la def murit loolu rek a tax li dox suñu digganteeg doon leneen mooy sukk jébbalu joxe suñu bopp di déglu ndigal te bañ di jaar si lu nuy tere suñu jëmm yi ak suñu xel mi ak suñu alal ak suñu doole kenn moomu ko ku du Serigne Touba Khadimu Rasul moom rek tax mu jóg moom lañ ko jëmale amul keneen amu si wàllu ku du Serigne Touba kon ñu ngi leen di sant Mbàkke di tuub di wàcce foofu suñu kàddu taalibe yi toog fii yëpp
li sëñ daam wax rek lay waxaat wax ko turu sëñ Amdi Xadi sëñ Amdi Xadi mooy sunu jëriñ ñun ñëpp ñu nekkoon ci liggéey bi ñëpp ndax ñoo ko ni ñu koy baaxoo waxee rek ñun ñëpp ay Baay Faal lañ ndax noo bokk genn bëgg muy sëriñ bi rek bokk genn bëgg muy fas yéene jëfe ndigalu sëriñ bi te duñu seen ci nuy tere kon murid yëpp ñu ngi nuyoo sëñ Basiru ni murid yëpp ñu ngi leen nuyu di ba sax seen nuyoo ak gi ca Cheikh Mamadou Mountakha ma itam li ma la wax fii rek laay doxaat ba ma joxee ndigal bàyyi ko ci ki fi nekkal Sëriñ Touba ne ma nañu wax taalibe Sëriñ Touba yi ñu seetal dëkk bu Sëriñ Touba bi te na nga njëkkee ci ki fi nekkal Cheikh Ibra wax ma jëfe mu ca wax saa su mu jógee di soññee wala di yéegal liggéey bi yoon woowee rek laay jaaraat kër Sëriñ am di laay njëkkee bu ñu ko jotalee mu defewaat ko nii jot ko ñëwal lu Cheikh Ibra yëpp ñëpp jóg ñu ànd door yàlla jottale ko taalibe bi Sëriñ Tuubaa yëpp ñu seeti Sëriñ Tuubaa yi di jëwriñ yi ñi jiite ay mbooloo jottale waa dëkk bépp noonu laa ko daan defee ne laa ko defewaat ren man la xamal ne murid yi jàmbaar lañ lool ndax waxtu bu nekk da ngay jàpp ne lañ weesu woon duñ ko mën a defaat waaye faw ñu defaat lu ko kawe lu ma lu yéem sama njoot jëf ji faw day gën a gaaw gën a yaatu gën a rafet gën a mat te loolu Pastef bi dolli ko rekk la Pastef ma ngi lay xam ne murid yëpp seen pas-pas takk nañ ko teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa ngir mu ànd ak ñoom def li mu bëgg a defal sëriñ bi waaye yéen mi nag yaay dox suñ digg Sëriñ Muntaxa yow la koy seereel lii sëñ naam wax sëñ am di wax ko lii murid yëpp ñu ci biir wax jooju murid yëpp genn bëgg la ñam ànd ak sëñ bi liggéey rek maa ngi lay xamal ne Mbàkke itam seex yi Sëriñ Tuubaa yëpp demoon na jottali woon naa leen ndigal bi waaye ñoom itam sëñ am di ci kanam rek ñu amoon ko njabootam waaye ñëpp topp nañ ci da seex yi Sëriñ Tuubaa yëpp soñ nañ seen njaboot ñëpp génn nañ bari na ci ñoo xam ne tey ji nañu àggale waar yañ nekkoon waar ya mën naa jëtul njabootu si Mati Bachir la ñu war àggale fañ nekkoon njabootu si Ndiaye Seck ñu war àggale fañ nekkoon ndax ñaari xaaj la njabootu si Ndiaye ak njabootu si sa fental ñëpp ñu war àggale waa ñenn ña nga ca barab bi waa de sëg kër si Ndiaye Ousseyn ña nga ci doon àggale te dëkk bi noonu la daje ñi nga xam ne dañoo jiite ay mbooloo ci ay gox itam ñu tuddee woon ko ay zone ci liggéey bi ndax di dëkk bi yaatu ni mu rëyee ñu dagg ko ni diggante bii diw sànga moo koy taxaw ñooñu itam taxaw nañ càmm lu war ci diggante ba ñu leen dégg ñu ngi koy def da ca war ñu ngi koy lu ma war a wax ñoom la wax ñu wax leen ko lu ma leen war a jox mu jox ko ñu jox leen ko ba liggéey bi jaar na ci yoon woo xam ne kenn ku nekk fa nga nekk ndigal bi fekk na sëgër nga jóg ànd ak ndigal ñu ci liggéey bi waaye fa ngay liggéeyee la sëñ bi itam fekk naa la fa samay ndaw fekk na fay yoon ba ñëpp sawar nañ ñëpp bëgg nañ ñëpp sant nañ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi. ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi nga xam ne moo fi toog jotaayu Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak ba mu àggale mboolem siiw yi nekk ci kanamam ba lépp la liggéey Sëriñ Tuubaa te koo ko xam ku ne xam ne ak yëngu-yëngam ak garam kon ñu ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalu sëriñ bi di ko jëme ci sëriñ Amdi Xadi bi nga xam ne moo fi jëmi maam Cheikh Ibra Fall tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd bi ba moom itam xam nañ ne ak yëngoom ak dalam ak léppam day mel ne foo ko fekk rek maamam ja rek la lay fàttali
day fuglante ndigal fu mu toog ndigal ak fa bàyyi boo koy jox si ndigal ndigal yi nga xam ne bàyyi ko ne ci Sëriñ Tuubaa yëpp booba sax nekkagul Seex Ibra waaye booy agsi di ko wax yërmaane ji ngay am ci moom ndax diisaayu liggéey bi waaye mbégte mi ngi fekk ci moom sax la jaaxal fi àdduna toll ñoom ñaar ku leen am ci kilifa war ngaa sant bu baax ndax ñoom de dañoo nuroo maa ngi fàttaliku ak ni Sëñ Baara mujjee Cheikh Mamadou Lamine Baara mujjee njariñ ndax daa def bu ñu séntu yoon kër Sëñ Bachir bu kaa def Cheikh Mamadou Mountakha ba ñu dëpp kaw jaar nañ ci moom te Sëñ Mountakha ñii tamit mu wax Cheikh Mamadou Lamine Baara ne ko Sëñ am daal positif ma taxawaayam mu ne su fa ñàkk jaar keroog farañ jaar dóor a jibbi si mooy koor gañ fa mujj fekke kon moom ni ngeen ko xamee ni la ko ñun ñëpp xam ne bëggul dara di Cheikh Mamadou Mountakha di faral di seere ci Baye Fall yëpp du ma ko fàtte mooy ba kër gi door àgg kër gi di pop waaw mu ne Baye Fall di moom seen biir boo ko doon firi sax danga ko mën a natt ndax mooy koo xam ne amul dara bëggul dara moomul dara seen lépp la liggéey Sëriñ Tuubaa ndax ku gis li ñuy jëfal Sëriñ Tuubaa yooyu sa jëm bopp sax dala yokk passif waaye boo dee xalaat it da yóbbu soo fit ndax ku xam li ñuy jànkonteel ak li ñu toggoo ak ndigal li bu agsee ñoom ni ñu koy jëfee ak mbégte ni ñu ci ànd da nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek ko am waaye dalee wóor na itam seen maam ju tedd jële ba muy liggéey Sëriñ Tuubaa ba muy wane Sëriñ Tuubaa nga xam ne kenn mënu ko te jariñu ci sëñ bi mu wane ko ba ñëpp jariñu ci moom wóor na ma ne bokkoon na ci liggéey bi fàggul na leen ba addunay tukki ak njabootam bu mu ruub buñ saabu ndax ku xam ni addunay doxee ak fi jamono toll te dara lu sopp ko ñoom amul wóor na bu fi nekkoon ne du weesu leen njabootam gi dara lu la naqari coono lu jóge ñoom amul amuñu bëgg amuñu yitte du liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na moom de ñu ngi leen di seere ci seen digg Sëriñ Tuubaa alhamdulilah ñu ngi leen di seeral ngër moom ci suñu am di xel ak njaboot na leen wóor ne jëf ji ngeen di jëfal Sëriñ Tuubaa na leen wóor ne nee na waxut rafet njortu rafet am na yaqin ci ne Sëriñ Tuubaa moom la alhamdulilah loolu nag kon dal na ma xel jërëjëf Mbacke ndax yéen loolu rek ngeen dund waaw loolu rek la ñuy wut te moom ngeen dund ba àdduna tukki alhamdulilah waaye sant yàlla bu baax ndax lii ma wax rek kuy xool ku xam taxawaayu Cheikh Ibrahima du la jaaxal déedéet ndax loolu du taxawaayu jëmmi doomu aadama di suñ borom di wax ci alxuraan naan inna ibrahima kaana ummatan qaanitan dafa wax ne yonent yàlla Ibrahima dafa nekkoon jëmm ju taxawaayu aw xeet waaye Cheikh Ibrahima it jëfam da nga xam ne du taxawaayu doomu aadama ndax jëfam ak xalaatam ak dundam xëyu ci dundu doomu aadama li may gën a yéem ci ñoom itam ñu leen suñ borom may xelum adduna ba kenn gën leen koo xam waaye ñu def ci Sëriñ Tuubaa waaye bala ngaa xam ne ay nit lañ nga bëgg leen jëme fenn furu sëñ bi Sëriñ Tuubaa képp lañ gis moo tax suñ ma dem da daan firi ne dafa am ñaari aaya suñ ma dem da bokkoon ci borom xam-xam yi gën a màgg ci Sénégal ci mu fassiroon yi da bokkoon benn aaya bi daa wax ne wa izaa qiila lahum aaminu kamaa aamana n-naas qaaluu anu'minu kamaa aamana s-sufahaa alaa innahum humu s-sufahaa walaakin laa ya'lamuun daa wax ne boo leen wax ne gëm leen dañuy wax ne ndax nit ñi dañuy gëm kamaa aamana s-sufahaa ni ki Cheikh Ibrahima moom noonu la war a firi weneen aaya bu wax ne alam tara anna al-fulka tajrii fil bahri bi ni'mati llaahi liyuriyakum min aayaatihi inna fii zaalika la aayaatin li kulli sabaarin shakuur mu ne alam tara xanaa gisoon ne àndal fulka naka waaxu Musaa Siri mooy baatu bi Siri bi dugal bii dem ci géej gi
toj ji mi ngi daw fi bëri ci géeju Ndakaaru lu yëreeku minayit yi ngir mu war leen ci maanaam yi inni fii zaalika la aayaatin ci maanaam yooyu ak xéewalam yooyu nag mi ngi ko jagleel képp koo xam ne li kulli sabirin shakuur képp koo xam ne ba sëriñ bi dem ci géej gi dalaa naqare woon nga muñ ko bi mu dikkee nga sant yàlla suñu borom boole la te xam ngeen ne ko dem ca Irwaa u Nadim bi ngi dégg Cheikh Mouhamadou Diop Dagana muy nettali ba sëriñ bi di dugg ci bato bi benn fi bàyyi leen boo Cheikh bi dafa dee bu tàggoo sa moom kon Cheikh bi moom léppam dee sëriñ bi suñu indi bii tam moom desuur kenn xëyntuur kenn royul kenn ku maam bëggul dara pour gis li ngeen di daj da lay yéem lu ëpp ay bis sëriñ bi dafa jekki-jekki te loolu bu ko waxee rek xam naa ndigal Sëriñ Tuubaa la am yëg-yëgu ne day def bisu zikrullahi ak jàngal Alxuraan ak jàng xasida ci benn bis gis seen taxawaay ba ngeen ci def daanaka day mel ne bu doon màggal Tuubaa yi ñu su ko jaweesu keroog bis bi jëkk ci safar sëriñ bi woowaat leen ci biir këram ngeen fanaane sikkar mu génn ci biir koo gis xam ne ci xaal bu sol la fekk sëriñ bi wallaay fànn ku gisaan mbale nii liggéey bi ngeen ci defaat nii ku dul yéen la sëriñ bi waxoon rek démb ba may dem ci daal Mbàkke la maa ngi koy fàttali ba may jox ndigal la dane ma boo ñu bare ñëwoon boo ko def mu ne liggéey bu rëy ni ak yéene ji ma ci am de jabooru Seex bi képp mu ci dem ci ilaha illallah barki démb bu jàkk ji ñu leen doon defarloo fii ci kër gi nga xam ne yéen a koy wax waaw daanaka gaaw na gaawaay boo xam ne day mel ne ak melax xar baax na te yàqu dara ci seen liggéey bu rëy ba nga xam ne yéen a ngi koy def ca université muy kër gu Alxuraan kër gu Alxuraan nag bu ko Sëriñ Tuubaa tabax la Seex la loolu kon ab junj la na am na lu ko seen bi digaloon te waa këram tam jàpp naa ne ñi gën a mën Alxuraan coono ca lañ bokk kon nag ñu ngi santaat bu baax ci limu Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan aaju ji foo évalué woon amiin Mbàkke Balla nga de nga ko wóor ne amiin yàlla dana ko saako alhamdulilah bu dee itte itam bu ko ca fasee yàlla dana ko fajal na ko bëgg amiin fànn li Cheikh Mamadou Mountakha waxoon rek nee na suñu borom di delloo ñaan ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani yett rek mën a am nag mu defaloo ko chance wala mu yeexal ko wala mu soppi lu ko gën kon nag yàlla day leen ko defal ngeen ko bëgg amiin Mbàkke Balla ndax si saa yu daana wax ne kuy ñaan bul sàkkal yàlla li mën na dara wala tënee na dara ñaanal rek te bañ wax ne bu gënee ci man neen yàlla ko yàlla tam gën ci man amiin yaa te sant rek du ko jeexee xam ne murid moom la seen daal waxoon rek am murid du wàcc nopp na waaye yéen a ci raw yéen seen dund gépp liggéey Sëriñ Tuubaa seenu noflaay daal mooy àjjana te seen àjjana moom bu ngeen ci tàggu kenn du ci tàggu loolu moom wóor na moom la ilaha illallah Sëriñ Tuubaa nag ci mu junjaaree mas naa yónnee ci Cheikh Ibra boo Cheikh Ibra dafa wér di moom yónnee ci sëriñ bi di sàkku ñaan sëriñ bi yebal fa ay ndaw sëriñ bi ne ko na ma wutee sondeel su ma liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moo ko daan indi si bu bëri fekk Cheikh Ibra daan na ko rek nee ko wàcc naa ko ci lépp ndax yaram boo muy jàppat ñu ko def lépp liggéey na rek ko nee ko nag wàcc naa ko ci lépp jërëjëf Mbàkke Cheikh Ibra ne leen xanaa ku wéradi boo ko seet doo ko jox dara ñu ko ñun de si bi joxuñu dara mais li ma Sëriñ Tuubaa fay ci seen bët la ko def la ilaha li illallah ma jàkkaarloo yéen dañ la tàggoo moom la ilaha illallah cey daane waaye nee leen ko rek moom a njëkk a xëy ci liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te ba ndëgër yi wàcc bi li fi wàcc bi dañ ko wàcc jërëjëf Mbàkke Balla kon loolu moo di ci am jërëjëf Mbàkke Balla Cheikh Ibrahima Fati
moom itam sëñ bi wàcce na ko yoon. waaye loolu la ko daa wax. ñoo bokk leen tomb bi. yaa ma jëkk xëy te gisagu ma ko wàcce. la ilaha illallah. kon ñu itam ko xool ci Cheikh Mamadou Mountakha. ku xam li muy toggoo. ci ak jaamu yàlla. ci luñ mën a xam. dundoon gépp danga naan sax loolu ci xaj yi dana jaaxal. te yàqalu ko dara ci jëflante diggam ak nit ñi. bu xëyee ubbi leetare li mu bari te yi ci ëpp soppi ndimbal lay doon balaa fat leetare yëpp dama ko jàng benn par benn bu ci ne la ci war bu dee kuy soppi ndimbal mu jël ndimbal rek yónnee ko kër boo rek doogee alxuraan xasida yi nga xam daa toppal moom ak naafile guddi yi nga xam ne dem na ba wàcc ko te nungoo ko bàyyi ak kooku kon wér boo ko natt rek moo la si jiit fuuf ak ëpp taali bi fuuf waxtu wu ne damay seere ne ba mu dajale ñaar fukki million ñaar di ko jox Cheikh moom lañu baara mais da ko dàkk ci wetu dundu sëñ ba si boo ba mu koy def ku xam fi mu toll ci diggam ak boroom xam fi mu toll ci diggam ak yoon bi waaye boobu dafa laxasaay boole ci waaw loolu kenn àggu ci waaw xel jógu ca kenn àggu ci ñun ñi mukk kenn jéemu ko sax waaye suñu andi bi itam foo xool aw doxinam xool leen jëf lépp tàmbalee ci Cheikh Abdoulaye ba na ngeen ku fi nekkee Sëñ Tuubaa rek làq na sa gërëm te ba na ngeen day mel koy door tàmbali waaw kon nag li ñuy ñaan rek amiin yàlla na leen fi suñu borom bàyyi amiin may leen gudd fan amiin wér gi ak kattan amiin may taalibe yi rek xéwalu jëf amiin ba lépp ndigalu sëriñ bi santaane rek amiin mu yomb ci ñun amiin Mbacke waaye nañ ci dalum xel nag waaw ndax suñu taxaa nett da waxtu na mu koy nett ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko kookoon nekk wërsëgu murid yi sëriñ bi leen ko famal te am na fenn fu ko sëriñ bi wax bi muy santaane jumaa ji neen bi ko suñu doon mayee ci la fàggule taalibe yi wërsëg ba tax mu yomb leen kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp alhamdulilah di ñaan liggéey bi jërëjëf Mbacke yàlla na doon amiin liggéey boo xam ne suñu faj ay jëpp ci leen amiin Mbacke Balla te ñu def koy ati at amiin Mbacke Balla dañuy see tawfeex amiin Mbacke Balla amiin Mbacke Balla dañuy see gërëm Cheikh amiin Mbacke Balla asalaamaaleykum amiin Mbacke Balla amiin Mbacke ñu jënd sànni réew yëpp ak adduna bépp amiin Mbacke Balla allahumma amiin amiin